ñëw na ci mbindu Sëriñ Tuubaa ay yoonu yoon man nit tafa asaara salaf da koy wax ne ku bëgg mucc toppal yoonu salaf wax na ko ci Tazawudu Subbaar boo demee ci Alaaji Maalik tamit ci téere yu bari da ciy wax topp salaf ak topp sunna ba ci ñaan bi muy ñaan sax buy wasifa da ciy ñaan yàlla na ko boole ci ahlu sunna ilahi faj'al ahlana ahla xurbatin wa ahla tibaa'i sunnati fi tadaakumi kooku Alaaji Maalik ko ñaan waaye yow mii boo ñëwee ne ba damay topp sunna kon yow ban diine ju bees nga fi andi ban diine ju bees nga fi andi baatub salaf bi ngay wax ni yow moom nga yow yaa ko fi andi te Sëñ Tuubaa wax ko ci ay téeréem Sëñ Tuubaa ci téeréem jëfandikoo na baatub salaf ne ku bëgg a jaar ci njub jaaral ci yoonu salaf wax kon lu tax tey ñi ku ñëw ne man salafiste la ñu ne ko da ngaa andi diine ju bees wala menace la loolu tubaab bi ñoo ko def ngir lan tàkkale ñoo salaf tubaab yi dañoo mus de li baax rek lay jël tiital ci jullit ñi. waaye léegi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tudd na baatu salaf ci ay téeréem nga ni yéen lay waxal maanaam yéen lay soññee pour nit ki askanu ci yéen. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tudd na baatu ahlu sunnati wal jamaa ak Seex Alxaaji Maalik ci ay téeréem nga ni yéen lay waxal. allahu akbar maanaam gars yi dañoo mën a manipuler xam naa moom. bu dee xam-xamu lislaam moom jànguñu ko de wala boog ñu bëri ci ñoom jànguñu ko de waaye manipuler moom lañ leen ko bàyyee moom maanaam manipuler bu fekkoon dafa am maydaan dafa am benn sibaq benn concours benn compétition wax dëgg yàlla ñooñ ci rawam Mansour mën ngeen manipuler allahu akbar te mën na lëntal xel ñi nga xam ne dañu jàngut xam nga jamono ji moo tëddoonoo xam ne ñoom dañ ñëw daal déclarer ñoom ñooy ahlu sunna Mansour mi dama bàyyi xel leen Mansour mi bokkut ci ñi nga xam ne seen ayoo dafa bënn ci xam-xam ñu toog di wax déedéet ab étudiant loolu bu doon jàng dégg ñami tuddee ay masaayix di xutba lam déglu ci ñoom moom la jël di ko déclaré waat di déglu di waxtaan la def moom ci ñii comme ne amee ci murid gi ñoo xam ne dañuy déglu seen sàmbay di waxtaan moom it kasaay noonu ci noonu la dañoo dëgër firi rek alors loolu sama problème man li sama problème mooy boo ñëwee ci boo réew mi moo tëddoonoo xam ne dafa am kuréel bu askanoo nañ bu jóg déclaré na ñoom ñooy ahlu sunna jamaa am kuréel boo xam ne ay sufiyank lañ leen gën a xamee ay murid ak tijaan léegi nag ñoom dañ lay manipuler boo ñëwee ci téere Sëriñ Tuubaa nga fekk ci Sëriñ Tuubaa di wax ne muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna boo gisee loolu Sëriñ Tuubaa ne la na nga soobu yoonu ahli sunna nga gis ne yoon réew mi benn kuréel lañ fi xam boo xam ne ñooy taxaw naan ñooñu ahli sunna day mel ne sa xel ma danaan la kon Sëriñ Tuubaa bi muy wax naa ma na nga soobu yoonu ahli sunna kon ñii la ma doon wax effectivement baatu ahlu sunna mi ngi ci téere Sëriñ Tuubaa mi ngi ci téere Seex Xaaji Maalik Si baatu salaf mi ngi ci téere Sëriñ Tuubaa mi ngi ci téere Seex Xaaji Maalik Si waaye ban xeetu ahlu sunna lañ doon wax ñan lañ doon wax ñan wallahi alazim yow ndaw li bis boo yégee bis boo xamee ban xeetu ahlu sunna la Sëriñ Tuubaa doon wax nang ci soobu ak Seex Xaaji Maalik Si boobaa ngay xam ne ñii wala Mansour moo mën a tappali dëgg laa hawla wala quwwata illa billah loolu nag ngir leeral la ko ndax xam naa ne bari na ci murid yoo xam ne ay victime la ci bari na ci fiyank yoo xamuñ li xew moo tax ñu jël kii bi daal ci montage yi xasida déedéet Mansour waxut ak yéen de Mansour ahlu sunna gi muy wax gi muy woote moom benn kuréel la goo xam ne dañoo feddi giiw génn ci ngirum ahlu sunna ñenn ci borom xam takfir leen ñenn ñi tabdi leen ñu woowee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa Mansour ak wahabiya ak salafiya lay woowee ahlu sunna jamaa moom lay wax ahlu sunna jamaa mooy li mu bokk moom Sëriñ Tuubaa nag ahlu sunna gi nekk ci yére ji muy wax du ñoom ñii de ahlu sunna gi tax ñi naan ahlu sunna moo tax ñuy wax ahlu sunna gi nga xam ne borom xam xadiis yi ci la ñu nekkoon ñoom xaafid ibni xajar ñoom al imaamu nawawi ñoom ibnu salah ñoom ibnu abdil bar ak sunu magi réew mi ñëpp ñoom al iraqi ñoom al imaamu saxaawi ñoom abu durat al iraqi ñoom ibn abi xaatim razi ñoom al imaamu dahabi ñoom al xaafid al mughtaay ak ñeneen ci dem waaw ñoom ad-Darkashi ñoom al-Bulqiini ñoom Ibn al-Mulaqqin borom xadiis yi nga dem ci fuqahaa yani ulamaa al-usuul ñoom al-imaam al-Juwayni ñoom al-imaam al-Ghazali ñoom Ibn Qudaama ñoom Darkashi ñoom al-imaam ar-Raazi ñoom al-imaam as-Subki borom xam-xam yooyu ñoom al-imaam Ibn as-Sam'aani ñoom al-imaam Abul Qaasim al-Qaraafi Abul Qaasim ibn al-Juzayy al-Kalbi alayhi rahmatu rabbil alamin nga dem ci usul yi nga dem ci
mutakallimuuna ñoom al imam Baqillaani ñoom ibnu Asakir ñoom ibnu Fawrak ñoom Bayhaqi ñoom Abu Hasan Ash'ari mi nga xam ne moo jiite école bi ñoom wax si ñoom nga dem ca sufiyankiya mutasawwifuuna ñoom Hasanul Basri ñoom Ibrahim al-Adham ñoom ibnu Arabi ñoom Abi Abdurahman as-Sulami wàcc ba ci sunu jëm ba sunu mag réew mi ñoom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñoom Cheikh El Hadji Malick Sy ñoom Cheikh El Hadji Omar Fouti Tall ñoo la moom jox maanaam effectivement am na kuréel bu tudd ahlu sunna moom kenn du ko weddi waaye ahlu sunna googu mooy ñan al imaamu Subaki nee na ahlu sunna buñ ko waxee mooy achaira yeeg maturidi yeeg fudaawul xanaabila noonu la ko waxee ci téeréem boobu di muiidu niam ba mubiidu niqam nekk noonu al imaamu Zabidi ci téeréem boobu di itxaaful qaari dégg nga itxaaf rabbil alamin mi ngi wax ne ahlu sunna buñ ko waxee ñett ñii la ñooñu ñooy ahlu jamaa sufiyanke yi al imaamul Bagdaadi boo demee ci téeréem bi tudd al farqu bayna al firaq bi muy lim kuréel ahlu sunna jamaa yi dañuy sixième catégorie mooy sufiyanke yi mutakallimuuna yeeg sufiyanke yeeg fuqahaa yeeg ulamaul athar wa tawaarix ahlu siyar ak al qurra ñii ñooy sufiyanke yi booliwu leen sax ñoom ñii waxe bi ñoom ay xasawiya la leen considéré boo demee ci al imam abul mudaffar ibn al mudaffar al isfirayini ci dem tawsir c'est la même chose ñun ñii di tudd ahlu jamaa kon ahlu sunna gi Sëriñ Tuubaa doon wax naan na nga sóobu yoonu ahlu sunna du ahlu sunna gi bi wax moom ahlu sunna de benn kuréel lañ bi fi jaaroon boo xam ne sufiyanke yaa nga ci biir foog Maliki yi ak Shafii yi ak Xanaabila yaa nga ci biir ña dëggal nag moo tax muy wax ak lan ak Maturidi ak Ash'ari ñetti bànqaas yi ñoo composé ahlu sunna al ashaira al Maturidi ak fudala ul Xanaabila mooy ñi nga xam ne dañoo baax loolu te bokk ci Xanaabila yi te mooy ko demee ni ñoom Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi ñoom Ibnu Aqil ñoom at-Tamimi ñii ñoo tax Mansuur daa xamut benn non seulement xamut yëgul li xew moom léegi ne yow victime boo ko day mel ni Sëriñ Tuubaa dana la aha kay kon Sëriñ Tuubaa bu dellusiwaatoon ñoom ñii lay àndal déedéet daa fekk ne dañoo akimoo turu ahlu sunnati wal jamaa ñoom ñoo ko akimoo ci seen biir ba ku dégg ahlu sunna sa xel ci ñoom lay dem fekk déedéet am na kuréel bu tudd ahlu sunna waaye nag du ñii lay firnde ne du ñii du salafiyatul muasira gi mooy borox ahlu sunna ñenn yi dañ leen leen takfiir leen Ibnu Xaldun daf leen a tabdi nee na ay nit ci bidaa lañ dañoo génn ci din Ibnu Rushd boo demee ci téere nga di Faslul Maqaad daf leen tabdi nee na ñii dañ leen a yiir seen xel dafa nëpp dañu génn bokkuñ ci ahlu sunna Ibnu Abdul Barri boo demee ci al-Istizkaar nee na aw nit lañ muy askan ci ahlu sunna te bokkuñ ci Ibnu Asakir nee na aw nit lañ boo xam ne dañoo ëppal ba génn ku kuréel ahlu jamaa Ibnu Hajar nee na ay mubtadi lañ ay nit ci bidaa lañ Ibnu Hajar wax na ko ci Fathul Baari bi muy sharh hadiisu nuzuul dégg nga ak ñeneen bari na lool ci borom xam islam ñi nga xam ne Ibn Araf moom daa jàpp ne nee na Ibn Araf moom nee na al aqrabu takfiruhum takfir Ibn Araf rahimahullah al Aziz ibn Abd Salam al imam Suyuti nee na ay mubtadi ali al imam Qurtubi nee na laa farqa bayna wa bayna ubbaad suur asnaam maanaam borom xam yi jugement yii lañ yëkkati jugement yu tàng yi li ñu ko teg ko ci seen kaw maanaam ki jàng ba xam ne lii la demee xam ni kuréel bii moom ahlu sunna lii muy tuddee ahlu sunna muy ak salafiya donc ak salafiyatul muasira ñeenti tur waxee bi loolu du bànqaas bokk ci ahlu sunna bokkul ci ahlu sunna ahlu sunna gi Sëriñ Tuubaa doon wax mooy sufiyanki yeeg asaa'ira yi te mooy yi ni réew mi nekk du ahlu sunna gi de ab manipulation la bu ñuy def rek moom mii nag jàngut moom bu fekkoon keneen la moom dina xaw a yeewu xam nu mu koy def waaye moom mii mu xamul li muy def lu mu doon